mais lakk mburu risque la de wala. barke sa risque la boo sol kilo gis nga boo solee kilo ngelaw li njëkk jënd yàq sa kii yëpp. day yàq sa ak kii ngelaw lan la yàq. sa fóor yi. ah bon risque la boo feebaree yaay faj sa bopp. seen salaire ay ñaata la. journée 2500. journée 2500. mais baax na. barke sa lañ baax 26 sac 2500. 26. sac 2500. boulanger yi loolu la ñuy fayee. non ñun instant yi weer koor dañ daan liggéey lu ëpp ay 15 sacs mais instant yi dañuy liggéey. da ngeen di fanaan. 22 heures la ñuy compte ba 3 heures du matin ñu fay la juróomi téeméer. mais parfois doo nelaw di dagg sa bopp yow. waaw yow da nga nelaw sax for na sa bopp nga nelaw dagg sa bopp. loolu garaaw na de Omar. barke Alaaji Maalik ñu fay ñu suñu kenn respecté wu ñu Sénégal président sa respecté wu ñu de. ah ñun président Macky Sall Diomaye ba mu yéegee ñun xam nga gars yi wax xeex ñu la waroon njëkk xeexal ñun boulanger yi société ñu la ci waroon njëkk xeexal. ndax lan lu ngeen ko defal. Diomaye li muy njëkk koy liggéey du ñu 300 yeeg benn léegi yëpp ñoo koy liggéey ñun kenn wayu ñu de kenn wayu ñu suñu wayu ñu Thione Seck wayu ñu. Thione Seck woy na leen. jaaga la way jaaga ne ko jaaga nangul nga ma ñu fëriñ nangulee boulanger waaye may leen suñu jàmm wayu ñu ñun kenn wayu ñu te xoolal xoolal mburu mi lu mu xoolal xoolal mburu ma xool. kon lii yaa ko defar ne lii. dagg ba rafet ñu doon gaa dina dagg ba rafet nga dagg ba rafet ñu doon. ku dagg lii. xanaa man. loo ko daggee paaka wala solo ko. wala ay dañuy ñaas xam nga nag gone li ñu wax rek boo liggéey xëyoo góortoo man ñu dana torox mais xam nga nekk jaw gis nga ni dañuy jàppandi ko rek mais ñaanu yàlla xalaat ci teg ci jabar juróomi téeméer yorul kër boo joxee ndekki mu jeex parce que ndekki lu baax juróomi téeméer ba toog juróomi téeméer yorul kër juróomi téeméer du kër am na ñoo xam ne ñaar téeméer la ñuy dépensé. waaye même nga ñaar téeméer Sénégal fi mu nii léegi la mooy sa ko da ngaa bëgg ñu way la wala da ngaa bëgg patron bi yokk sa salaire wala la. nañ jox suñu gëdd rek nañ jox suñu gëdd muy lan. respecté wuñu waaye ñu fay ñu te ku ndekki yéen a. walaay ku ndekki ñun Sénégal li ñuy lekk ci mburu par jour. waroon nañoo koy def tey barke Alaaji Maalik bu ñu ko defoon tey nga gis Sénégal gépp maa ko kon beñe la yéen a jëndi. waaye du ngeen ko lekk mun leen ko dundee barke sax du ngeen ko dundee bu ngeen ko lekkee benn fan du ñaar mais beñe xewoon na beñe dugub ñëpp di ko. waaye bañ a dugg nag yow xëy na ñaari fan bañ wallaay du ñett nga xëy rek lekk ko mbir wala 300 yow xam nga bu baax la ma lay wax. sànq gis naa fi ay peew lay doy waar. waaye ñun li ñuy liggéey peew la ci gën a tuuti. te yéen bu ngeen laqu Radisson du liggéey. barke Alaaji li ñuy liggéey peew la ci gën a tuuti. te bu ngeen laqu Radisson du liggéey. boo duggee xool séeréer bi xoolal léegi ay 300 la xoolal lee ñoo koy liggéey gis nga façon 300 bu ne dafay nu suñu njëg xoolal lii ah mais waxtaan wax dëgg ci la nag ah waxtaan wax dëgg ci la. te tey jii hôtel yëpp bu ñuy ndékki rek croissant la ñuy ndékkee. ay hôtel yëpp hôtel yëpp. loolu nga ndànk wëral hôtel yi gën a mag Sénégal kenn dafa yóbbu ay buur rek beñe dafa am tamit. dama la soos bu amul mbur bu sëpp looy wax ni. yàpp lu bëri bëri mburoo nga ca ndax caf kaba la xamante ne yàpp bu bëri mburu aajo fa dara mais mburu ban année la créé wu. dama ko xam bu njëkk mburu amuloon pain arabe moo amoon jamono yonte pain arabe la noonu moom lañu defaree ay sawarma ak yooyu léegi da nga koo jàng wala nga def formation wala. dama tarbi sama patron ba mu ko sama métier naan la liggéey da koy tarbi sama patron ba mu ko sa métier waaw mais nag yàlla ñu dimbale rek nañ ci jàpp rek yàlla mais 2500 da ngeen a bëgg ñu yokkal yàlla leen. ñu séddale nañ ci jàpp rek 2500 da ngeen a bëgg ñu yokkal leen. Diomaye moo war a dugg ci boulanger yi wala mu demal ministre bu dugg ci boulanger laaj ñun li ñuy dund bilaay walaay ñu xam lu ñu dund lan ngeen di dund lu metti. waaye fii tàngoor day rey nit kenn doon suñu kenn jox la. tàngoor day rey nit te kenn doon suñu gën sa waay da ngeen di puus nag yéen ñun fa ñun dañoo mer dañoo di askan yi kaas soo dañ ko war a defal interview wax na dëgg kenn mësu koo jël kenn mësu laa way dëgg la. suñu réew ñu Thione Seck way na. Thione Seck way ñu baal loolu Thione Seck way ñu Thione Seck jaaga la doon way jaaga mu ne lan jaaga. nangul nga ma ni fëriñ nangulee ko naan jàpp nga sa njàmbur sa yoon ñëw ci mbootaayu dëriyan gi rawatina les femmes voilà les femmes boulangerie la ko. les femmes boulangerie waxal commencé wax lu mu wax waay bu nii ma waay nangul nga ma. ni fëriñ nangulee ko naan waaw. waaw jàpp nga sa njàmbur sa yoon ñëwul ci mbootaayu dëriyan gi waaw rawatina. les femmes boulangerie. français non boulangerie la wax. boulangerie la wax. français la wax boulangerie la wax. waaye man olof laa doomi olof laa li may wax bu baax dund ko ma téeméer at mais dugg naa téeméer kër naan téeméer pot daal mais est-ce que di nga dem soirée bañ lay way. Thiat Seck way na la fii rafet wala way la. man mi waaw. man benn waykat laa am sama àdduna muy kan Mbodj. man Omar Pérez laay déglu kan. ah kon kooku bàyyi na way mënu laa way kon yaay doog wax. waaye yow man bu ma kenn way mais nañ way boulanger yi man daal. du ma déglu musique way laay déglu
ay Omar Pène Youssou Ndour Ndongo Lo Assane Ndiaye Assane Mbour Assane Gaye waaye kat jigéen ñaar laay déglu Titi Aïda Samb sama mbokk la jëloon Coro. ak teel ko neex. instant yi ku woyoon boulangerie nag dañ ko dégg. ku ci way boulangerie damay salaire boulangerie la dajal sa bopp mais waaye kat njëkk way boulangerie Sidy Diop ñu war a way Sidy Diop mi xel jamono moo ñu war a way coono jeex. waaw Sidy moom mën na leen a woy. walaay sama gars yi taxaw tuuti ça foo sëy